doon jàng alxuraan mën naa doon jàng xasida mën naa doon toog di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tuub dellu ci yàlla rek lay teg kon bari looy dellu ci yàlla bokk na ci li ñuy fóote ab xol bu jàllee bari looy jéggalu yàlla istighfar mooy sàkku yàlla mu faral la bàkkaat yi nga def bokk na ci li ñuy fóote ab xol ba tey boo jekkee ba guddi donte da ngay jàpp julli ñaari rakkaa sax loolu bokk na ci liy seetal ab xol yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nit ki bu nelawee seytaane day ñëw ci aw loosam fas ci ñetti pas-pas yoo xam ni pas-pas bu ci da ciy tefli ni ko nam alayka laylun tawil guddi gi yàgg na nelawal ba muy ñetti pas-pas mun nag nit ki bu yeewoo tudd yàlla benn pas-pas bi day fecc ko bu demee jàpp bi benn pas-pasu ñaareel bi fecc ko bu kàbbaree julli ñaar rakkaa nag ñetti pas-pas yépp fecc ko bu xëyee day xëyee xol bu neex akuk cawarte daal ni waaye bu ko defut nag pas-pas yooyu seetaane façon ci moom tax na bu yeewoo tuddul yàlla benn lu xëccaat mbàjjam rek daal di continuer di nelaw bu xëyee ak tàyyeel lay xëyaale akuk naqari dara te loolu ku ko xool gis ko ku ko xool ci sa bopp da nga koy gis sa bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax waaye moom miir bi ngay jàkkaarloo ñu ne boo koy làmb rek di ko daj waaw nit ki saa bu yeewoo ci guddi gi heure bi mu jëkk a yeewu te dañuy wax ni nelaw moom lay faratee nelaw mooy bi nga gëmentoo nga nelaw ba jekki-jekki yeewu te kenn yeewu la loolu mooy faratee nelaw mooy li nga xamante ne boo ko defutoon mu lor la ci desaat lépp bakkan la bi nga yeewoo te kenn yeewu la rek boo xëccaate sa mbàjj la bakkan dafa teg des léegi waaye faratee nelaw jaan yonent bi nag saa bu nit ki yeewoo tudd yàlla benn pas-pas bi day fecc ko bu jàppee pas-pasu ñaareel bi fecc ko bu julee ñaari raaka nag pas-pas yëpp day fecc ko bu xëyee ak cawarte ak ku neex deret lay xëy waaye bu ko defut bu xëyee ak taayal ak ku naqar deret lay xëy kon jóg ci guddi gi julli doon ci ñaar raakaar bokk na ci liy fóot ab xol bari looy julli ci yonente bi noonu bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci liy fóot ab xol Sëñ Tuubaa mas nañu ko laaj ni ko nit ki bu bëggee wérug yaram ak wérug xol nu muy def ngir mën ko am mu ni leen wér gi yaram moom di xiif bu digg doomu bañ a xiif ba ëpp bañ a regg ba ëpp boo ko defee da nga am wér-gu-yaram waaye wérug xol nag bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy maye kon bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafay maye xol bu wér bu set wecc naka noonu jàng alxuraan di ko setantal bokk na ci liy maye wérug xol naka noonu bari looy tudd yàlla sikar di sikar su bari yooyu yëpp ni juróom benn mbir la yoo xamante ne daa bokk ci li ñuy fóote ab xol ngir mu set xol bu tawat mooy ban xol bu tawat nag mooy boo xam ni dafa am ak dund gu ci nekk mooy day bëgg yàlla di xalaat yàlla di xeymam yàlla waaye nag adduna yi nekkaat ci xol bi ba nga xamante ni lu mu xalaatoon ci yàlla tey boo léegi mu xalaat ko ci mbiri adduna nga xam de loolu wolof di wax xel yaar daal nga xam ni yisaat naan dama war a sóobu rek jàmm ji yàlla te def nangam bu ëllëgee xel mi ne ko won ko mbirum adduna ba mu ba la muy xalaat lépp mooy na dem wuti adduna lijjanti ko rek léegi loolu mooy xol bi tawat mooy bi nga xamante ni yàllaa ngi ci biir bari ci lool mu bëgg yàlla bëgg nangam waaye nag adduna yi da caa feesaat dal ci ginnaaw léegi bu ko defee nag ñuy jànkoonte ñaar yooyu bu ko defee nag xol bu tawat boobu nag benn ñu faj ko mu wér ba tawati adduna yi dañ yàlla kese des fa wala ñu ñàkk koo faj yàlla ja dem adduna kese des fa bu ko defee ci dee la jëm yàlla liance billah waaye dana am ci bëgg yàlla ak bëggug jaamu yàlla lim bu takku waaye noonu lay amee ci lim bëgg adduna ak bëgg a topp bànneex ak lenn ci kañaan ak ku rëy ak yéem sa bopp ak bëggug kawe ak yàq ci kaw suuf lim boo xam ne moom itam mooy doon tawat ji ci biir bu ko defee nag léegi benn nga faj ko ba yàlla kese des fa mbaa nga ñàkk koo faj léegi kese des fa te loolu bu waa ci dellu jëm boo defee xol boobu nag ci ñaari diggante yooyu lay nekk yiisaa mooy li wolof di wax xel yaar yiisaa xel mi da koy yóbbu ci bëgg a sóobu rek dem ci yàlla ju leer nga xam loolu da koy dund yiisaa xel mi dañ ca mbir yàlla yooyu bëgg fi àdduna kese nekk ca muy bëgg a daal ni xaaral ma jaajiwaat ngir mën a toppatoo àdduna bu wërul boo defee buntu bu mu ci gën a jege ci ñaari buntu yooyu rek fa lay tàbbi
xol bu dee nag bu ñu ko waxee mooy xol boo xam ne dara ci ak dund néew ci mooy xol boo xam ne xamul dara ci yàlla bëggul dara ci yàlla du wax jëm ci bu toogoon fii ñuy waxtaane yàlla sax daf koy xatal nu mu gën a gaawee day jóg dem xol boobu mooy xol bu dee nga xam daal la koy ñor mooy bànneexi bakkani boppam ak doonte luy merloo yàlla sax léegi moom bànneex boobu rek moo koy gën a ñor bu toogoon fenn ñu fi waxtaane yàlla sax daf koy seen nu mu amee bànneex tamit baax na bu ko amee ci nu neex yàlla baax na bu ko amee ci lu koy merloo it baax na nga xam daal moom leneen lay jaamu lu dul yàlla la muy bëgg ko ngir yàlla la muy bañu ko ngir yàlla buy yaakaarul yàlla ay pexe boppam la yaakaar ak i njoj njaajam naka noonu buy bañet noonu la muy joxe ak la muy xañe lépp yi yàlla du tax xam ngeen ni joxe loolu dafa am jikko yoo xam ci doomu aadama la nekk muy diggante tabeek bëgg a joxe sa alal ak jëf yu baax ni waaye am na ñoo xam la ca ñor yàlla nag mooy nga def ko ngir jëmmam saako ci ngërëmam ndax bi ñu nekk Xelkom am na benn xale bu fa ñëw jóge Kaolack ni dafa am benn ONG boo xam ni ab tubaab ba ko moom boo xam ni la muy liggéeyee mooy xale yi ñuy for ci mbedd mi ñu di leen yóbbu ci ab béréb di leen fa taxaw di leen toppatoo di leen dundal buñ matee jàng sax ñu jàngal leen te tubaab bay def loolu sax maam du caagee ne daf koy def nii ngir ni diine chrétien daf ko ñor mbaa dara waaye day doon bëgg-bëggam nii rek waaye nag jublu ci yàlla jublu ci dara nag loolu daal mooy bëgg-bëggam mooy xale yi ñu for ni ñu leen toppatoo buñ matee jàng ñu jàngal leen buñ matee liggéey ñu wutal leen liggéey léegi bàyyi leen lu ñu bëgg doon baax na bu ñu bëggee doon jullit baax na bu ñu bëggee doon chrétien baax na léegi moo tax ma ni ki nga xamee ne borom xol bu dee bi lu mu mën a def ci luy nuru lu baax yi def ko ngir yàlla lu ci yéene sax yàlla da koy def nii ngir bànneexu bakkanu bopp mbàlle na ndax kooku jógee na fi lu yàgg borom ONC boobu te teewul muy dox ci sart yam ko tërale woon muy daal xale yi ñuy far yëpp nañ leen di yóbbu foofu di leen dundal di leen yar bu ñu matee jàngal leen bu ñu jàppee doomi jullit lañ wala boog bu tànnee bu alxuraan jàng ko bu tànnee leneen yeneen diine ñu jàng ko dina jooju waaye jubluñu sax campagne ba dara waaye nag xol bi dee mooy bi nga xamante ne du def dara te yàlla tax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mujj ñetti xol yooyu ma waxoon xol bii nga xamante ne day dund ak xol bi tawat ak xol bi dee daa mujj muy ñaari xol képp muy xol buy dund ak bu dee ndax bi tawat moom benn mu wér mbaa mu dee léegi nag mu faat ni kon ñaari xol am xol buy dund ak bu dee moom la misaal ci xadiisu Xusayfa ibn Yamaan boobu mu wax ni nit ki suñu borom day fab fitne yi di ko won xolam fitna jum la woon bu fekkee xol bi d'accord na ci fitna yi it mooy li yàlla bañ ci misaal jamono bi ñu toll nii ni yéefar yi noté jaww ji nga xam ne danañ la indil loo xam ne mën ngaa waat ni diine bëgg ko bari na sax lu nit di laaj loo xam ne ba mu koy laaj xam na ko waaye maanaam gag bu ëpp moo tax muy wër di laaj lu mel ni riba moom leer na waaye ku ne dina laaj ne waaw intérêt bancaire bi ñu ciy def ndax nangam fekk ne xam na ci leer léegi nag comme li ma jubloo wax mooy yëfar yi ni ñu ndar képp àdduna bi fitna yooyu ñu indi di ko exposé bépp xol bu ci d'accord day doon benn taas bu ñuul ci sa xol bu xol ba ne lii yàlla bëgg yonte bëgg ko daal di koy gàntal ñu defal la benn tomb bu weex ci sa xol yonte bi day dem ba ñaari xol képp am na xol bi day ñuul kukk du xamante lu baax du xamante lu bon lu dëpp ak bànneexam xol bay day mujj weex tàll benn fitna dootu ko lorati li fekk asamaan ak suuf mi ngi taxaw nga xam ni fitna yooyu ñuy exposé ci xol yi day mujj xol bu ko nangoo dañ lay tombal tomb bu ñuul xol bu ko gàntal ñu tombal tomb bu weex day mujj ñaari xol képpay am muy xol bu ñuul kukk ak bu weex tàll moo tax ma ne li gën a ñor mooy ñu sonne ca defar xol nu raw fuuf ni ñuy sonne ci sunu wàllu wér-gu-yaram alxuraan nag di saafara sa xol wa shifaa'un lima fi sudur la suñu borom wax mooy dafay saafara tawati xol yooyu waaye nag la ñuy laaj mooy naka la ñuy saafara woo ci alxuraan ndax ku ne xam na ni ab téere bu ñu taalif ci wàllu médecine mbaa ñu taalif ko ci xam-xami technologie yi mbaa xam-xam bu ma doon sax bu ñu ko ci taalifee ku deful taxasus spécialiste wu bu wóor doo ko mën a leeral nit mënta ñëw rek mu leer ko nañ fokk ku ko jàng bu wóor am ci xam-xam bu leer moo la ko mën a leeral kon téere bu jóge ci yàlla
ndax ku ne rek mën ngaa jóg jariñoo ci na nga ko war a mën a jariñoo te bu ñu la demoon téere bi téere médecine la rek ndax da nga ci mën a jariñ ci lu dul ku ca xam lu leer man la ko leer téere bii jóge ci yàlla nag moo war a mën a gën a compliqué téere boobu nga xam doomu aadama moom taalif kon fokk ci ak xam lay tegu te xam gi doon lu ñu làmbatu mbaa ñu jokko jabatu fokk nga teg ko ci nit xam ko xamal la ko تقبل منا واهمهمنا وتجاوز عنا يا الله يا مقلب القلوب علم قلوبنا للغيوب واغنى بحب كل مسلم ونجنا من شر كل المجرمين ويا جميع المسلمين درا لنا أخلا فننفى درا ويا جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم بهم غدا ويا جميع المسلمين في اللقاء والمسلمات بازديادهم تقام ويا جميع العلماء حامدين ويا جميع العابدين مخلصين ويا جميع المخلصين زاهدين ويا جميع الزاهدين ناسين ويا جميع الناسين صادقين